Alhimma Assisi muy président bu Égypte bi nee na sama loxo musta taq deret te it musuma confisqué li ñuy wax confisqué xam naa mooy jël alal ci kenn musta jël alali kenn te it loxoom musta taq deret waaw. Ku setal sa bopp moom doo taq dangay bàyyi bañ seet say mbir ba noppi waaye juru ngay jéem a setal sa bopp waaw yaa gën a taq ñëpp. asalaamaaleykum. Berlin mooy capitale bu Allemagne. Affaires étrangères bu Allemagne nee na mi ngi considéré Israël muy force occupée ci Golan mooy plateau Golan boobu te it mi ngi wax ne zone bii nga xam ne moom la Israël di jéem a contrôle te mooy Golan ci Syrie ardun suuriya suufu Syrie la kon Allemagne nee na suuf soosu suufu Syrie la te it duñu reconnaître mukk mu koy jël wala naxtabiru bi dammiha duñu reconnaître mukk mu koy jël ndax suufu Syrie la. kon affaires étrangères bu Allemagne nee na war na acteurs yi ñu jël intégrité territoriale bu Syrie ci considérant bi itibaari ci considérant xam ne foofu moom suufu Syrie la ardun suuriya Israël wu ko jël mukk te it loolu moom duñ ko nangu loolu la affaires étrangères bu Allemagne xam ne wala sax mu ni waxalal jihatil fa'ilati axsu salaamati aradi suuriha bil itibaar nee na war na acteurs yi ñu jéem a téye sécurité terrestre bu Syrie ci considérant mooy daal war na acteurs yi ci ñu fexe daal ba sécurité baax a baax suufu Syrie si te xam ne ci Syrie la bokk. waaw maa ngi jum di ko firee intégrité territoriale. asalaamaaleykum alhimma xibaar bi ajila karam ne nee nañ amul benn décision finale ci affaire situation base militaire yu réussi ci Syrie nee nañ nag lépp daal dana mat ci biir dialogue bi ñu war a amal xam na seen diggante ak ña fa nekk jamono ji ca Syrie. asalaamaaleykum alhimma xibaar bi ajila vice ministre des affaires étrangères bu Russie mooy Sergey Ryabkov moom day mooy avertise nee na ñoo ngi avertise di watandikuloo Israël muy jël motafaxatu Golan te mooy montagne Golan di ko boole ci boppam jël montagne Golan daal te mooy xam na plateau de Golan di ko boole ci boppam neen loolu mbir la moo xam ne kenn du ko nangu wa amrun ghayru maqbul du mbir moo xam ne mbir mu ñuy nangu la kon nag ñoo ngi koy avertise moom Israël. asalaamaaleykum alhimma kaana yaqul ana as-shahidul qadim loolu la Ahmed Allah fi doon wax naan man mii maay kii faatu maa ci war a topp daal loolu doon na ko wax moom mel na doon tàgge boppam rek loolu ne ki ko xam ne mooy seen ndaw soo xam ne moo ko Ahmed Allahu ñoo bokk ndey ak baay Ahmed Allahu mi nga xam ne photographe Al Jazeera la ka faatu moom ndaw soosu bokk moom mooy nettali shahid bi mu shahid. xibaar bi waa Hamas ñoo ko xam ne neen ñoo ngi administration bu Amérique ñoom lañ teg seen kaw responsable bu baasara ñoom lañ ko teg ci massacre yi nga xam ne moo am ñoom ñoo toggoo massacre yooyu yëpp ak guerre génocide bi ngir contre sunu peuple bi loolu waa xarakatu Hamas ñoo ko xam ne. xibaar bi ajala correspondant ba gis na am na ñett ñu faatu ak lim boo xam ne dañoo blessé ci bombardement Darfur boo xam ne Israël def na ko ca Mokhayam Nusayrat ci digg bande Gaza am na trois yoo xam ne dañoo blessé te la leen blessé mooy balu fetal bu arme bi Israël ci zone bi ñuy wax Al Masron ci zone prochaine ca penku ville bi di Rafah
ñi faatu yàlla nañu yàlla yërëm, ñi ci blessé yàlla nañu yàlla saafara dañ delluwaat ci seen njaboot. asalaamaaleykum alhimma. li benn convoi de martyr la muy famille Al Jazeera ci bande Gaza. gis ngeen ne ñi ñëpp dañoo faatu. Samir Abu Diqa yaakaar naa moo ab photographe la woon, ak Hamza Ad-Dahdo ak Ahmadullah ak Ismail Qul ak Rami Arifi yàlla na yàlla yërëm waay yu métti métti wax dëgg yàlla. ki mujj ci ñi faatu nag ci ñoom mooy Ahmadullah moo ci mujj faatu moom yaakaar naa démb xom barki démb la faatu moom. asalaamaaleykum alhimma. gis ngeen kàcc yi nga xam moom la arme bu Israël kàcc. CNN génn ko mu ne arme bu Israël day zahama bu ñu ko waxee nag moo wax joo xam ne waxi njort la, wóoru la, amoo ci ay firnde. moo tax ma ne min duuni dalil amuñ ci benn dalil mooy benn firnde buy wane li ñu wax dëgg la amut. dañoo njort rek daal di wax ne photographe bu Al Jazeera bi di Ahmad Allawi ab terroriste la leen wax, ndax neen daana liggéey ci bu njëkk daana liggéey ak xarakatu jihaad islami yi. loolu lañ fen ñoom, loolu lañ fen. mooy centre de commandement terroriste yi ñoom lañu wax xarakatu jihaad islami yi, xarakatu Hamas. te loolu lépp amuñ ci benn firnde, dara du ci dëgg. li xibaar bi àjj la ay source ñoo xam ne ci Al Jazeera ne am na jàppante xeex yu amaat ci diggante force sécurité bu Palestine ak résistance bi ci océan bu Muxayam Jenin. ñoom force sécurité bu Palestine bi ñoom jàmm ñoom jom lañu amul, jom ci boom. xarakatu Hamas duma woon nañ duma yoo xam ne ñoom ñooñu baax na. ñun dañoo bëgg rek xeex bi am ci seen diggante ñoom. loolu lépp ñu bon ñi di Amérique rek ñooy def lu mel noonu ngir bëgg la am Syrie am fii rek. loolu rek mooy seen mecc. asalaamaaleykum alihma. Haaretz benn journal la média hébreu nee na benn responsable bu mag ci arme bu Israël de xibaar na ay journaliste ci semaine passée ne leen arme de l'air bi te mooy force aérienne bi mi ngi préparé pour la prochaine grande mission boo xam ne war na ko def. loolu mu war a doon. Haaretz ba tey wax na ne benn responsable militaire ci arme bi wax na tamit prochaine mission boobu mu wax daa mel ni dañ ci jur mooy soutien koo xam ne administration Amérique bu bees bi dana ko soutien, mooy dana ko jàppale ñoom daal. rawante nag wiise gi nga xam ne bëgg nañ ko wiise Iran, wala annaha tastahdifu Iran. lim jublu mooy wiise Iran. bu dee dëgg moom bay moon xam ne mbir mi kon nar ngeen duggaat ci étape boo xam ne dana métti. waaw alihimma club prisonnier bu Palestine nee na al ihtilaalu Israël arrêté na 16 palestiniens ci Cisjordanie ci biir guddi gi passé ak fajaruk tey gi. asalaamaaleykum alhimma. Moscou journal bi ñu wax Financial Times bu Angleterre mooy xamle ne istinaadan basé sur ci ay leeral yoo xam ne def na ko ne régime bu président bi nga xam moom lañ déjjati wala moom lañ génnee ca nguuru Syrie daaneel ko muy Bashar Assad. nee nañ toxal na li ñuy wax awraqan naqdiyatan. waaw ay billet de banque yoo xam ne mi ngi peesaw lu toll ak 2 tonnes. moom billet de banque yi daal peesaw boo ko doon pees toll na 2 tonnes. yóbbu ko ci aéroport bu ñuy wax Vnukovo ci Moscou. loolu na mu nga xam ci diggante bi muy diggante 2018 ak 2019. yokk nañ ci tamit ne banque centrale bu Syrie ci boppam toxal nañ ci
toxal goo xam ne aérien la mooy xam naa luñ sëf ci avion la yu mel noonu lu tolloog 250 millions dollars yoo xam ne pièce la wala muy loo xam ne argent liquide la muy 250 millions dollars argent liquide yóbbu ko Moscou ci biir ñaari at yoo xam ne amal nañ loolu nag muy dëppoog li ay source ñeel ay source yoo xam ñoo xam ne loolu média Hibri wala jëlee na ci benn sondage boo xam ne def nañ ko 33% yi ci population bi nga xam ne ñoom évacué woon nañ leen ca nooru Israël ñoom day laa yarghabuuna fil awdati ila manazilihim bëgguñoo dellu seen kër yi bëgguñoo dellu ci seen kër yooya yéena yay de alhimma al majlisu norvégi benn conseil norvégien pour réfugiés yi mooy way daw yàqu yi mooy xam ne lu tolloog million ci ay palestiniens danañ jàkkaarloog ci hiver bi mooy sedd bi dañ jànkuwaateg ay tolof tolof daal ci jamonoy sedd bi bila ma'wa fi Gaza duñu am fenn foo xam nañ fa làqatu wala mën nañ fa dugg ngir fegoo ko sedd bi ñu nar a metti nag yal nañ yàlla taxaw balaa booba. salaamaaleykum waa Himma ma waxee Hibriya nee na Amérique demande na ci Israël si ñu dëppoo si jébbal ay aide militaire mooy ay ndimbal yoo xam ne ay arme lekk yoo xam ne arme militaire lay doon mooy ay munition lekk rapidement nag ñeel popularité waaw mooy seen gouvernement ba lekk waaw baax na ñoom daal ñoo jaxase fii daal lu fi xew yéen lu seen asalaamaaleykum alhimma kii ñu wax Khalid Nabhan moom nag daa sahid daa faatu ci ginnaaw bombardé goo xam ne Israël def na ko ca Muxayyam Nusayrat wala si istihara li nga xam daa siiw nag ci benn proverbe ruuxu ruuxi ñeel benn sëtam bu jigéen boo xam daa sahid lu jiitu weer naa mooy kii mu téye ci loxoom wala moom yaakaar naa moom nañ fi wane woon ci jamonoy xeex bi am jenn doom ju jigéen ju faatu woon ñu wane ko nii muy lu daw yaram am ñu ko defoon ay dessin sax tasaare ko ci àdduna bi yëpp doy na war daal nga xam naa ab sëtam la boo xam daa shahid lu jiitu weer daal yal na ko yàlla yërëm leen ñoom ñëpp barke alquran basari ñuy ziar léegi man lii Amérique lan mooy si yoonam bam naan day renforcer waa Mohammad Abbas salaamaaleykum waa Himma ñu leen nuyu yéen ñëpp nee na si waxtu yi nga xamee ne Israël mi ngi def ay lancé si Muhaymal Balata Nablus nee na waxtu woowu organe de sécurité popularité bi mooy ñu faree si gouvernement Palestine bi ñu ngi continuer di cibler ay éléments yoo xam ne si muxaawama bi lañ bokk si résistance bi fi Janin waaw kon daal Janin moom doy na waar daal waaw la fa xew daal ndax doomi Palestine entre doomi Palestine ñooy xeex seen biir asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Netanyahu si parole boo xam ne dañ ko enregistré nee na lu jiitu am at si ginnaaw waxoon naa ne danañ changé Moyen-Orient bi ñun nag waaw danañ ko changé maa ko waxoon waaye danañ ko changé. Syria du dellu comme nam nekkee woon Liban du dellu comme nam meloon Gaza yi du dellu comme nam meloon moom mooy wax de nee na ki nga xamee ne mooy bopp axe bi mooy ki leen jiite daal mooy ki tax ñuy wax daal Iran comme du dellu nam meloon waaw
ñi ne moom yëg na si boppam daal ak doole daal doole yëg na ne am na doole daal doole ju nekk si loxoom daal. nee na waxtaan na benn yoon nee na waxtaan na ak benn guddi si guddi yi passé ak Sadiq ak xaritam bii di njiitul Amérique bi nga xamee ne dañ koo élire Donald Trump dañ koo tànn daal. nee na waxtaan woowu nag neex na waxtaan woo xam ne waxtaanu amicaux la woo xam ne wu dal la daal waxtaan wo it am na solo waxtaan nañ si aajo si mottali suñu ngañaa loo xam ne ngañaal Israël la te it waxtaan nañ ba tey si effort yi nga xamee ne danañ ko joxe ngir libérer suñuy prisonniers ba tey danañ continuer travail bi ci delloo si suñuy prisonniers waaw kon daal mi ngi noonu daal mi ngi nii lii la wax de waxul dëgg de mu wax waxul dëgg day gént rek fekkee siri gi daanu moo tax ngay tëb di dal. Assalamualaikum warahmatullahi alhamdulillah maa ngi leen nuyu di leen siyaare Baay Ñas Salmaanul Faris xam nga bañ a benn Salmaanul Faris Salmaan Faris la ne woon xam nga boo xoolee ñii dañoo am ndox ñii am sawara borom ndox mi maanaam Salmaan dafa nekk waajuram bokkoon ci ñu yor jaamu gi mu nekk ci ñoom ba ci mujj gi mu jóge fa dem Rome ñoom jamono boobu sawara lan daan jaamu mu nekk ci ñoom ba ci mujj gi mu del siwaat loolu nag metti woon papaam loolu ci la del siwaat ci papa ji ci la tàmbali nag leerig diine di ko dugg moo ki nga Habibul Misri moom daanaka fekk na jamono yonent bi gëm na yonent bi te daanaka musta gis yonent bi lu dul ci gént xam ne moom ci saxaaba yi la mujjee taseel ñoom la mujjee gis waaye moom yonent bi dund na ba jóge fi te mu gëm nekk ci diine ji ñu koy nettali naan ko gañaa am na xare bu mu defoon ba biñ ko waxee xare Uhud gaña gi leen gañe woon biñ ko waxee dax cee mer lool te boobu li taxoon mënta dem Madina mooy dafa newoon ci jaamu waaye Salmaan mii nag dafa jógee Faris dem Rome bi mu demee Rome nekk fa ci ki yoroon wàllu sawara seeg yooyu mu ànd ak moom di ko jaamu maanaam ànd ak moom di ko jaamu di jaamu sawara si jóge waat fa delluwaat fi nga xam ne mooy Faris ci Romain yi muy Perse ba mu fa demee la déggaat ne am na yonent boo am kum doon laaj sax kooku ab làbbe la ci la ko xamal ne ko yonent bi war a ñëw jamonoom yegsi na te yonent boobu noonu ku yebu jéem a fexe noo ko kii mu ne ko na ana nan laay xamee màndarga bi mu ne ko daal dëkk ba mu nekk moom day bëri ay tàndarma moo tax Salmaanul Faris bi muy ñëw di war yonent bi ki ko doon yóbbu Madina nag boobu Salmaan ci sang yi la bokk ci sang Perse yi la bokk kooku moo ko war fekk moom xamul làkk bi ñee di wax mu dem jaay leen ko ne sama jaam la waxaat Salmaan na ko ñii dañ lay yóbbu ngir nga mën a dem Madina ndekete dañ koo jaay ndeke doo da leen koo jaay Salmaan jaar na ci jaay nañ ko ay yoon ba ni nga xamee ne jaay nañ ko ku dëkk Madina nag Madinatul Munawwar bu ñu gisee tàndama yi nag ci la daal di yéemoo ci yàlla sunu borom ak la ca xew lépp Salmaanul Faris histoire bu gudd la waaye moom Salmaanul Faris moom moo joxe woon ci la waxe woon yonent bi mooy xareb Xandaq ci la ko waxoon na ko ñun de ca suufus Perse bu ñu noor ñi masaana wër ba xamul nu ñuy def dañuy gas ab xandaq dugg ci biir yor ay fett toog di ko gàdde yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne nañ ko def biñ xoolee côté xam ne nit ñi war a dugg ci fenn dong lañ mën a jaaree dugg biir Madina muy côté Sàmbi ñu gas ko def ko ngaare ba noppi taxaw di ko seetaan taxaw di ko gàdde
waaw bi ñuy garde ngaari li it ak la ci xew lépp Salman biñ noppee ci la ñenn ñi nekk di wax naan Salman ci ñun la bokk ñi naan ci muhaajir yoon yi la bokk ñi naan ci Salman ci lansaar yi la bokk yonent bi ñoo ne leen Salman mi ngi bokk ci ahlul bayti mooy la gudd a gudd waaye daal Salman perse la de doonte ne demoon na ci Romain yi nag